waaw waaw ñu duggandoo si biir ak soq. waaw ay naa la borom bi gën a yëri promoteur bu mag bi. naka waar ga lépp jàmm. muy ki nga xam ne ni moom mooy Sokh. waaw 10 combats la. tey soo xoolee sama drapeau bi ma tuddee woon Ama Baldé man maa ko def espérer xam naa ne Ama Baldé nekk bi te Boy Niang moo koy indi li ma la doon wax rek day ñëw na ñun bu ñu neexee Pikine defar bu ñu neexee am nu ñu waxee rek Pikine yàqu. loolu leer nañu. dëgg te xoolal ñu nekkoon doon wax yëpp am nañu dañoo toog dégg nga wan ni man du ma dóor kat lijjanti naa ay millions ba taxawal sama lamb te nit du génnee ni kii moo nekk ginnaaw Pape Sarr. dëgg la dégg nga dëgg la. nit du génn ne Pape Sarr maa ko financé mu tëgg ay millions. dëgg la mu tëgg làmb. dëgg la. billaay lii laa doon ñaan yàlla tey yàlla defal na ma ko Pikine nekk na benn billaahi wallaahi watallaahi bu ñu nekkee benn suñuy defet dañ koy compter billaahi. mais ñu gis sa taxawaay si Pikine saa su nekk yaa ngi dox ci Pikine nekk benn yaa ngi dox ci magi Pikine déggoo nekk benn yaa ngi dox ci Pikine ñu bàyyi sorti yi nga xam ne ni moom la ñuy def ci Pikine ndax ñi génn di wax des fois ñooy indi problème yoo xam ne ni bu bëri sax du ko yëg. sorti yi ñu si doon wax ñëpp lem nañu ba mu roo toog classé nga leen ñoom teg nañu toog nañu parce que xam na waa Pikine ak magu Pikine xam nañu ñii dañuy yàq mais tey kuy defar tey Pape Sarr xam ne lekkul naanu boo amee combat mu yóbbu la si Thierno Ndom Amadou Diarra Pape Mor bi Mbok autorité yi fi nekk Modou Gueye ay Ousmane Cissé ñu lay yëkkati ay millions loo ko ma def li mu lay liggéey promoteur yi loo ko jox kon kooku waroo ko sàggane dañ koo war a dëgg dama ne ngir yàlla war a suuri nii suñu Pikine di doxee nañ ko bàyyi mu doxee nii ñun ñu ngi suñu ginnaaw ay Ablaye ay bakkat soo xoolee bu rafet rek lay dox am mosoo dégg wax kàddu bu ñaaw suñu gëraa la dañ koy tuutaloo yéen dañ leen di tuutaloo yéen ñi xam ne yéen a nekk fii te soo xoolee man samay sorti ba léegi damay tuut bàyyi wax maa ngi ñaan combat yi jëm yëpp yàlla may ñu si jàpp balaa may wax combat Ama Baldé xale yi ñoo ma ne suñu rakk Sokh bu ndaw am na si ñoom ñëpp booy siin ñoom ñëpp ku fi am combat booy ndaw yi tey mun naa ne ne ñun ñoo rawagu parce que suñuy defal dafa néew waaw. Moussa di jaajëfal la bu baax mais du ñàkk ñu laal ci actualité ku ne xam na ne démb dégg nga ko Franc Alboura génn def ay sorte yoo xam ne dafa dalaat ci kaw Eumeu Sène ne carrément Eumeu Sène indiwul Sénégal benn drapeau bu fekkee ne moom ñemewu ko na taxaw na ñemewu ko moo gën lii ngay wax. non Eumeu Sène vidéo gis naa ni wala ay vidéo man naa leen génneel ay vidéo yoo xam ne Eumeu Sène dafa am ñetti ndam dégg nga ak lu mu di demee Eumeu Sène du champion d'Afrique dem na teewal ci Sénégal voilà boo xoolee ba xool nit ku soxor la dafa soxor Eumeu Sène tey bu nekkul woon moom Modou Lo bii di doon roi des arènes parce que Modou Lo mënuñu koo juutal Balla Gaye juutal ko ñu xëy ne Eumeu Sène Modou Lo daaw na Eumeu Sène moo ko may tey Eumeu Sène mënoon na téye wàcc ne damay xool lu nooy mais daa dem di faj mer dem jëli ci Modou Lo tey looloo mën a teew mais tey bu neexoon Eumeu Sène du bëri Modou Lo parce que Balla Gaye la daan Balla Gaye Modou Lo la daan ci jour bi ñu déclaré combat bi mooy affaire bu ñu metti la nag Eumeu Sène moo indi lii yëpp tey bu mu joxul woon Modou Lo lii yëpp wax yëpp du am. mais tey sotti yi mu def yëpp yoo xam ne ni danaan Eumeu Sène bu ko joxoon ay minutes mu corrigé ko. dama ne la moom comme que nangulul Eumeu Sène champion la nangu Eumeu Sène defu fi dara Eumeu Sène lan la koy doy. man bëgg naa su ma lay daan champion ak ku fi def dara loolu laay wax ñoom ma ne la Eumeu Sène man Pape Sarr maa ko wax bis boo jëlee Franc yàlla la daan rey la si stade maa ko wax. ñu ngi lay jaajëfal. yàlla la daan ba rey la.
billahi du ko jël. presse. non déggoo ma ne la boo yii ku yeboo na leen fi bàyyi te maa ngi koy wax estafam yëpp combat yii dafa doy presse waratul bootu si kenn. waaw buñ ko bëreelul spécial na dem bëri ci bisu boppam parce que li xale yi di def lay def li may wax ci Franc li ma koy tëjee mooy Doudou Sané mu ngi fii. waaw Alioune Seye 2 mu ngi fii loolu lay bañ a dégg na dem jëli Doudou Sané bu jëlee Doudou Sané li ma waxoon yëpp ma génn si mu bëri ak Eumeu Sène. mais Doudou Sané génn na def sorte daan ne moom mooy lieutenant Eumeu Sène balaa nit di jot ci Eumeu Sène di nga jaar ci moom ba pare. non Gouye Gui ak Alioune Seye 2 duñ jaar ci Doudou Sané Eumeu Sène la ñuy bëree rek man loolu laa bëgg pour sama xol seet il faut que Eumeu Sène bëre Alioune Seye 2 wala Gouye Gui sama xol day seet pour tëj gémmiñu Franc nga xam ne réewande amul njëriñ na ma ko Eumeu Sène defal rek may xale yu yaru yi saas tëj gémmiñam Pokola ñu ngi koy préparé ak Modou Anta bu Thiès léegi mu taxaw tuuti moo ci des léegi mu taxaw loolu révélation la léegi mu taxaw Bassane ba xam ne yaay lamb Fadel xam nga lu ma koy woyal ndax ndeysaan xam naa dafa bëgg loolu mbaa dafa yaat maay mbar ga mu fayaat maay mbaa dafa yaat maay